asalaamaaleykum chers internautes maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi ngeen am encore une fois sur Koumpeu TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal bu dee abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga partagé pour aider chaîne bi. thème vidéo tey bi nara nekk ci mbirum firi gént ak commentaire yi nga xam ne bàyyiloon ngeen ñu ko ci suufu vidéo yu jàll yi su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. vidéo bi nara nekk Vos Rêves interprétation 4e vidéo bi nara firi seen gént yi nga xam ne bàyyiloon ngeen ñu ko ci suufu vidéo yi jàlloon en commentaire bu dee bàyyi woon nga sa gént pour ñu firil la ko te gisoo sa bopp ci vidéo bi mën na am ni mënuñu woon lire soit sa commentaire wala boog gisuñu ko woon. premier commentaire mu ne dafa gént di xuloo ki nga xam ne mooy yaayam. gént di xuloo koo xam ne sa waajur la muy sa papa wala sa yaay ci yow la lay delloo soit am na lu metti loo xam ne dal na la te yaa ngi koy dundaaleel wala juum nga am nga erreur boo xam ne def nga ko tamit te war ngaa seet solution pour régler problème boobu. commentaire suivant ne moom dafa gént benn nag bu ñu doon rendi wante li ko ci jaaxal mooy loxom bi ci daggaale. gént nag ci lislaam mën na nekk mbégte ak jàmm ju bari. boo géntee nag bu ñuy rendi bu ñuy rey mu nekk xaalis alal buy ñëw ci yow. bu dee commerçant nga jaaykat la xamal ne say affaire dina jaar yoon dina baax torop. loxo bi dagg bi ne ci projet yi nga xam ne yaa ngi ci liggéey certes dina am xaalis bu ci jugee wante li ci ëpp ki ngay liggéeyal moo nar a ëpp xaalis bu mu nar a am wala am na koo doon waxtaanal ci say mbirum projet mais dangeen daal di ñàkkoo dégg ci seen waxtaan. commentaire bi ci topp ne moom dafa àndoon ak ay nit nekk ci stade ba si yàgg gisatul kenn bu wootee tamit kenn du ko wuyu. gént nekk ci stade football boo xam ne amul nit nekk signe ne boo dugguwee ci li ngay def di nga am ndam ci say projet. boo teeyee am na ay opportunité ay chance yoo xam ne ñoo ngi jëm si di ñëw si yow te yàggatul di nga leen gis. bu dee am na concours booy participer xamal ne di nga ci am ndam. bu dee am nga procédure wala jugement wala procès booy dox di nga ci am ndam tamit. bu dee am nga ay xarit yoo xam ne nekk nañ si ay jafe-jafe te mën nga leen jàppale nga jàppale leen si noo ko mënee. am na loo xam ne yaa ngi ci nekk mu ngi jeex wante am na lu ko gën luy ñëw si yow. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént di sàcc. gént di sàcc nekk signe ne danga leb loo xam ne mënatoo ko fay. yaa ngi ci wutum solution gu metti. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént ki mu nopp envoyé ko message ci WhatsApp. gént di jot message mën na nekk signe ne di nga am kenn koo xam ne di ngeen jàppante ndax yow xamoo lan nga bëgg tout le temps dangay nekk di xel ñaar di ji fi jaafa. wala am na koo xam ne yaa ngi koy bëgg ci secret te waxagoo ko te war nga ko wax ci ni mu gën a gaawee. commentaire bi ci topp ni moom dafay gént di dem si wanag wante day nekk fu ko nit yi di gis. mën na nekk signe ne am na ay nit yoo xam ne yaa ngi forcé pour wax ak ñoom wante li ngay waxtaan ak ñoom neexu la wala boog danga nekk nit ku tooy koo xam ne dafa am problème pour waxtaan ak nit ñi pour communiquer ak ñi ko wër. bu dee danga tooy jéemal jindi loolu ci yow ci nu mu gën a gaawee. commentaire bi ci topp ne moom dafay gént di tukki nekk ci biir avion bi ak benn xaritam bu jigéen. gént yéeg ci avion di tukki nekk signe yokkute amélioration progression baraka. gént nag ànd ak jigéen ci avion bi nekk projet ci mbirum mbëggeel muy takk wala génn ak nit sérieusement. commentaire bi ci topp ne moom dafay gént di dugg ci piscine rakkam di ko ci génne ak tamit di gént di yuuxu. gént dugg ci ndoxum piscine mën na nekk ni danga soxla purification maanaam sangu set jàpp setal sa yaram wala setal sa der wala boog am na loo xam ne nit def na la ko wala yaa ngi koy dund te mu metti la te nga bëgg cee waxtaan ak nit ñi wante ñemewoo ko. am na lu la daloon démb te bëgg nga koo fàtte commencé waat dund bu bees. bëgg nga dund bu gën a baax bu gën a sell bu gën a set ci sa mbir ci sa vie professionnelle wala ci sa vie privée. commentaire bi ci topp ne moom dafay gént jaan wante comme que explication bi soriwul di nga ko daal di jox li ñu mën. interprétation bi dafay changer en fonction nga nekk góor wala jigéen comme que jigéen nga nag bu dee danga gént jaan bu verte mu nekk benn traumatisme boo xam ne góor teg na la ko muy agression muy leneen. bu dee jaan bi daf la mat am na koo xam ne di nga ko nopp bu dee dafa nekk jaan bu ñuul la am na koo nopp ba pare nga koy
nëbb. bu dee jaan bi dafa nekk di raam ci say tànk di siffler am na sa benn noon boo xam ne war nga ko moytu. bu dee jaan bi dafa toog sa kaw am na feebar bu nekk ci yow boo xam ne war nga dem ñu xoolal la ko. ki ci topp ne moom dafa gént dugg ci gaal di dem Espagne. gént nekk ci gaal di tukki nekk signe ne ko yow nit ku ñeme responsabilité nga, maanaam bés bu problème taxawee doo daw danga koy affronter. bu jafe-jafe amee dangay taxaw régler situation bi. am nga maturité ak doole gu doy pour tekki fépp foo mënti nekk. commentaire bi ci topp ni moom dafa gént benn mbokkam di ko jox 50 000 mu bañ, kooku daal di jël 20 000 jox ko. gént sa benn mbokk bu la bëgg di la jox xaalis, loolu mbëggeel la, maanaam mbëggeel la lay jox noonu, plus xaalis bi di yokk plus mbëggeel bi di yokk. bu dee lum la jox dafa wàññeeku, xëy na nga war a seetaat ni nga jàppee say mbokk. mën na nekk tamit signe changement bu mag bu nar a am ci sa àddina, ay responsabilité di yokk ci say loxo. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént salaatu ala nabi. gént lépp luy dem ci alxuraan wala ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu yonente nekk lu baax, nekk wërsëg baraka buy ñëw ci yow. bokk na ci gént yi gën a sell yi gën a baaxu jullit mën a am. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént soow ak nag ñu koy jox. gént nag nekk jàmm ak wérgu jaram. bu dee am nga foo xam ne yaa ngi fay xëy di fa liggéey mu nekk place boo xam ne di nga fa yàgg, baraka ak yokkute ci sa biir kër. bu dee nag bi dafa ñuul te wow mu nekk nag ay problème yu ñëw si yow. bu dee nag bu weex la ba pare fees mu nekk jàmm, wërsëg ak respect buy ñëw si yow. soow bi nag mën na nekk ne am na koo xam ne dina def loo xam ne mën na la énerver wala bokk ci say mbirum wérgu yaram nga war a seetaat. wala tamit bu dee am na projet boo xam ne yaa ngi ciy dox, na nga réfléchir bu baax balaa ngay agir, balaa ngay def action. commentaire bi ci topp ne moom dafay gént di jouer baby foot. gént baby foot nekk signe ne que yow nit ku muus nga, boole ci bëri nga ay jikko yu baax, te li gën ci yow mooy liggéey ak mbooloo, maanaam travail d'équipe, liggéey ak ay nit yu bëri. mën na nekk tamit ay coow, ay wax yu bëri ci ay affaires yoo xam ne bëriwul maanaam important wul noonu. commentaire bi ci topp ne moom yaayam dafa gént àdduna mu koy gént mu naan ko jëndal ma ndékki. gént sa benn waajur bu gaañu muy wax ak yow, mën na nekk benn changement ci sa àdduna buy waaj a am, mën na nekk tamit ne danga ko namm, mën na nekk tamit bu dee sa yaay balaa muy génn da ngeen jàppante woon te jotoo leen juboo, nga war a seetaat na ngay def ba baal ko, te tamit nga koy ñaanal lu bëri. commentaire bi ci topp ne dafa gént Ronaldinho di séddale xaalis jox ko ci xaalis bi mu fotow ak ki nga xam ne mooy xabilaam. gént koo miinul wala koo xamul mu lay jox xaalis mën na nekk avertissement ci say mbirum projet wala ay affaire yoo xam ne yaa ngi ciy dox, nga bañ cee waxtaan ak ay nit yoo miinul wala yoo xamul. gént fotow nag mën na nekk nit koo xam ne mu ngi lay war ci sa biir kër wala ci sa biir bërëbu liggéeyukaay, wala bokk ki nga xam ne yéen a ngi génn. mën na nekk tamit voyage boo xam ne mu ngi jàmp nga war a tukki ci saa si. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént ñu koy jox werd. gént bi mën na nekk benn danger wala benn problème boo xam ne mu ngi ñëw ci yow, wante problème boobu yow rek yaa koy mën gérer, yow rek yaa koy mën régler, te da nga war a góorgóorlu pour mën ci génn. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént ñuy piller ay bagages ci benn supermarché, après mu daal di nekk fu kawe. gént ay nit di sàcc, mën na nekk say fréquentation ñoo baaxul, nga war a seetaat ñi ngay àndal. mu mën nekk tamit ay relation yoo xam ne yaa ngi ci bëgganteel ay nit wante relation yi du yàgg, maanaam doo ci nekk relation bu sérieuse. taxaw fa kawe mën nekk baraka alal buy ñëw si yow. commentaire bi ci topp ne moom dafay gént ay jigéen yu bari yu rafet di ko woo pour sëy ak moom muy bañ. di gént di am benn jigéen wala benn góor buy ñëw ci yow di la séduire, nekk benn piège boo xam ne xaw nga cee daanu, nit di la jéem a nax pour utiliser la wala escroquer la. commentaire bi ci topp ne moom dafay gént di gis ki nga xam ne mooy ex galam ñuy ànd di waxtaan. gént di gis ki nga xam ne mooy sa ex daa fekk nga namm ko, nga namm waxtaanam, wala mu fekk nga wéet. it signe la ne yaa ñu commencé accepter li nga xam ne mooy relation bi jeex na, rupture bi am na. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént nekk ci étage di daw ci ndox. gént ndox bu set baraka la, wërsëg la. gént di daw ci étage nekk ne am na ay projet yoo xam ne yaa ngi ciy xalaat, ñoo ngi nekk ci sa xol ak ci sa xel, te incha allah li war a am dina am, say projet dinañ sotti. gént guerre nag mën nekk signe ne am na koo xam ne jàppee na la rival, mu am tamit danger boo xam ne jege na la trop, am na
loo xam ne yaa ngi koy dund wala am na nit koo xam ne mu ngi lay sonal di la teg fitna fatt di la teg ay mbir yoo xam ne sonal na la loolu. kii nag ne dafa gént di takk jabar. gént mariage mën na nekk départ bu bees boo xam ne yaa ngi koy jël. bu dee amagoo soxna mu nekk signe li la desee pour que nga takk jabar bëreetul. ngay am ay idée ay projet yu bees yoo xam ne dinañ la indil wërsëg ak nga tekki nga am alal gu bëri buy ñëw si yow. commentaire bi ci topp ne moom dafa jàppante grande sœur am mais terewul daf koy gént lu bëri ba ñuy ànd nekk si jàmm. gént nit nekk signe ne nit ki danga ko namm tamit sa xolu ñu wut solution pour que problème bi réglé mu nekk benn obstacle benn barrage boo xam ne dina la tere nga avancer ci sa avenir. yéeg escalier yi nekk nag avancer maanaam solution boo xam ne di ngeen ko trouver ci seen diggante pour tabaxaat seen relation reconstruire li nga xam ne mooy seen liens familiaux. commentaire bi ci topp ne moom dafa gént di rey nit. gént boobu nekk signe ne am na loo xam ne dafa war a jeex am na loo xam ne jàpp nga ne danga ko war a effacer éliminer ko wala jindi ko ci sa yoon pour mën avancer. commentaire suivant bi ne moom dafa gis pantalon summeeku muy dox ci mbooloo gu bëri. gént dox te amoo tubéy mën na nekk problème boo xam ne am nga ko te ragal nga yeneen ñi xam ko. mën na nekk tamit xaalis boo xam ne investir nga ko te nga ragal ko perte. commentaire bi ci topp dafa gént papam naan ko dinaa la yóbbu nga tukki. boo géntee nit dig la dara wala def la promesse xamal ne am na ku la nar a jàppale pour que nga am li nga bëgg wante xamal ne tamit ki nga jàppale di nga ko war a moom tamit defal dara en échange maanaam du la jàppale gratuitement. ki ci topp dafa gént di nàmpal doom. gént di nàmpal nag nekk signe bu baax ndax nga nekk nit koo xam ne toujours booy def liggéey wala lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg da ngay seet lu gën a baax lu gën a rafet nga defee ko noonu même booy liggéeyal beneen nit danga ciy def sa doole yépp. xale wala bébé ñi dugg ci sa àddina di la indil mbégte gu bëri. dernier commentaire bi ne moom dafa gént di daanu ci étage. gént daanu ci étage nekk nag ay problème yoo xam ne mën nañ nekk ci sa vie privée vie professionnelle mu am ay situation yu la dépassé ay problème yoo xam ne amoo ci solution. voilà chers spectateurs yegg si nañ ci li nga xam ne mooy fin vidéo tey bi ñu leen di remercier ci seen présence di leen encourager ngeen abonné ngeen aimé ngeen commenté su ko defee ñu daal di joxante rendez-vous un autre jour une autre vidéo sur un autre mystère sur Koumpeu TV. À bientôt.